asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo dellu si waat di leen indi seen xibaar météo yëngu-yëngu amatina biir géej muy ngelaw gu xaw a am doole sax nara weesu ñeent fukki kilomètre waxtu bu ne ñu nar kaa nemmeeku ca Dakar ca boori Mbour Fatick jàpp ba boori Casamance te loolu dina tàmbali ëllëg incha allah bu juróom-ñeenti waxtu jotee ci suba ba juróom-ñeenti waxtu ci guddi donc di leen ñaan ngeen bàyyi xel xibaar boobu incha allah nara tàmbali ëllëg te ci noonee nag bu ñu wëyaax animation satellite bi dinañu gis ni guddi tey ji incha allah dinañu am ay niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci réew mi rawatina ci boori bët Saalum waaye nar a yéeg sax ba boori Sine Saalum jàpp boori Ndakaaru Thiès waaye tamit ba boori Ndar dinañu gis ni niir yi dinañu desandi incha allah ci réew mi ëllëg ci digg bëccëg ci yenn goxu réew mi rawatina ci boori géej gi waaye tamit ca bët Saalum prévision guddi tey ji dañuy wane asamaan soo xam ne dina amee niir ci li ëpp waaye tamit taw yoo xam ne dinañu àndax dënnu dinañ ko nemmeeku ca Ziguinchor ca Sédhiou Kolda waaye ba boori Kédougou taw yu xaw a am doole lay doon incha allah mën a yéeg ba boori Fatick ak Kaolack jàppale ni nag ci diggante Ndakaaru Thiès ak Mbour dinañ fa am asamaan soo xam ne dina amee niir mën faa joxe taw incha allah ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar donte mën na doon ay taw yu néew te noonee nag ci noonee lañ koy amaat incha allah ca Louga waaye tamit ca boori Ndar dinañu gis ni boori penk ab tekkaara lañ fa nar a gën a nemmeeku ci guddi tey ji jàpp ëllëg incha allah ci digg bëccëg te dinañu gis ni tamit ci wàllum tàngoor température yi dinañu xaw a desee kawe ndax dinañu gis ni bu dul Ndakaaru ak Saint-Louis mi nga xam ni dinañu am ku ci nekk ñaari fukki degré ak juróom benn li des ci température dañoo nar a diggu doomu nar a toll ci li ëpp ci ñaari fukki degré ak ñeent comme niñ koy gisee ca diggante Louga Linguère Diourbel Fatick wala Kaolack pour diir ci digg réew mi waaye dinañ gis ni nag boori bët Saalum température yu nar a toll ci ñaari fukki degré ak ñett lañ fa nar a nemmeeku dinañu gis ni nag incha allah lu dul Mbuur mi nga xam ni moo nar a am température bi gën a néew nar a toll ci ñaari fukki degré ak benn Thiès lañ nar a am mu am ñaari fukki degré ak ñaar ëllëg nag incha allah tekkaaral gi dina woy ci boori bët gànnaaru réew mi ak pénk laalaale tuuti boori digg réew mi waaye jàpp leen ni taw dinañ woy di ko nemmeeku ci boori bët Saalum taw yu nar a àndax dënnu incha allah ca diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda àgg sax ba Kédougou ci noonee nag boori Fatick Kaolack ak sow réew mi muy Ndakaaru Thiès ak Mbour dinañ fa nemmeeku asamaan soo xam ne dina am niir yoo xam ni léeg-léeg du ñàkk ñu mën a joxe ay wis-wisal ci yenn gox yi jàppale ni nag tàngoor gi dina xaw a tar ci boori bët gànnaar réew mi ak Podor mi nga xam ni dina am ñeent fukki degré ak ñaar muy température bi gën a kawe bu ñuy xaarandi incha allah te foofu lañ koy amee te dinañu gis ni température yi gën a néew dinañ ko nemmeeku ca Louga wala ca Mbour nar a toll ci fanweeri degré ak benn diggante Ndakaaru Thiès ak Saint-Louis ay température yu nar a toll ci fanweeri degré ak ñaar jàpp ñett lañ fay nemmeeku moomee tamit la ñuy fekkaat incha allah ci diggante Sédhiou ak Kolda ak Kédougou mi nga xam ne tamit dina am température boo xam ne dina toll ci fanweeri degré mbokk yi jàppale ni li gën a fës ci li ngeen indi loon mooy ngelaw goo xam ne dina tàmbali ëllëg incha allah bu juróom-ñeenti waxtu jotee ci suba jàpp juróom-ñeenti waxtu ci ngoon te ci noonee nag dina laal Ndakaaru Petite Côte Mbour Fatick ba boori Joal jàpp tamit Casamance Cap Skirring ba Ziguinchor dinañ fa nemmeeku ngelaw goo xam ni dina xaw a takku lool di la ñaan ngeen bàyyi xel xibaar googu waaye tamit taw yi dinañu woy di ko nemmeeku ci boori bët Saalum réew mi yëpp jàppale sax boori Sine Saalum Fatick ak Kaolack war a mën a laal boori sow réew mi muy Ndakaaru Thiès Mbour ba boori Saint-Louis ak Louga ci guddi tey ji jàpp ëllëg incha allah ca fajar mbokk yi lii moo newoon seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen ni wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam